yàlla mi fale fal na ko buur di leen wax ni nag leen fàtte abonné daal di taal cloche de notification bi. bañ yaa di dof maam Cheikh nag yàgg naa wax ne moom riirul waaye dañ koo réeree waaye réerul Cheikh Ibra Fall li dal yàlla dal yonent bi dal sëriñ bi moo ko dal xam nga yàlla yéefar yi wedd nañ ko te yàlla xam moo sàkk mbindéef di leen dundal féete leen fépp te kenn féetewu ko fenn di leen jëriñ te kenn jëriñu yàlla digal leen kot ñu jaamu ko ci seen waxtu yi gën a néew fi ne yàlla li ñu digal ci ñu jaamu ko bu dee juróomi waxtu yi li ngay jox sa bopp moo gën a màgg bu dee ci juróomi waxtu yi rek nga yem li ngay jox sa bopp yow moo gën a màgg li ngay jox yàlla yaa ngi dégg léegi te yàlla moomu ñi ko weddi ñoo gën ñoo ñu ko gëm fi ne ñi dul jàmb yàlla weddi amuk yàlla gi weddi saxam gi weddi nekkam gi ñoo ëpp ñi gëm yàlla ah waaye yàlla moomu ñu ngi ko wedd duñ ko weddi ci jëfam mu xam nga ci luñ koy weddi ci waxam te wax ji li tax mënuñu ko gëm mooy dañ koy natt ci seeni xel waaye jëfi yàlla kenn yéefari lu mënuñu ko weddi ndax boo ko namee weddi da ngay wàcc suuf si ndax suuf si yàlla gi fi jëf te mën a wàcc suuf si da ngay bàyyi géejam gii di ci jëriñu ndax géej gi yàllaa ko fi def tubaab yi xam nañ ne géej gi ñoom defuñ ko fi seeni maam defu ko xam nañ ne suuf si defuñ ko fi seeni maam defu ko ci yàllaa ko fi def kon ñoom duñ weddi jëfi yàlla mukk asamaan si noonu ci lañ muy taw ñuy bay di ci dund di ci dundale di ci am di ci denc seeni banque kon jëfi yàlla jooju mënuñu koo weddi waaye waxi yàlla la ñuy weddi ak ñenn ci gaay yàlla yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee lu jiitu muy woote al amin lañ ko tuddee woon daal màkk gépp wóolu ko naw ko bëgg ko ngir jukkoom ji rafet ak baaxam akub yaram suñ borom daf ko teel a mooñaale loolu waaw màkk gépp di ko naw waaye keroog ba jagle amee suñ borom tànn ko seen biir na ko yematoog ñoom def naa la ngay gën ji mindeef ngay xayrul bariyat yi yow laa yónni ci ñëpp ku la gëm ma gërëm ko ku la weddi ma xalak ko bi ko yónnente bi commencé yaxal di feeñal ak mayam gi yàlla def ci moom ci lañ commencé di ko weddee ko bañ ak wan ginnaaw waaye boobu jikko ji rafet ja ba tey ma nga fa kon yónnente bi ñi ko doon weddi ñëpp ñenn ñi di ay bokk ñenn di bokk dëkkandoor ñu bokkal Makka ak Madina booba ñoom weddi wuñ jikko yónnente bi alayhi salaatu wasalaam ndax ñoo ko tuddee woon al amin di ko dénk seen i dénkaan ñu bëgg mu ñoŋ waaye ba jagleeg yàlla gi taxawee may yàlla gi bi ko yàlla tànnee ci seen biir ba teg ko mu di ko wax rek te la ñu xol yu bëri commencé xaddi ba mu demee ba suñ borom nag def ci moom coobare mooy rañaane ko mu bëtt asamaan juróom ñaar dem ba weesu Sidratul Muntaha gisanteeg borom ñëw di ko nettali ñu ëpp sax keroog dañoo weddiwaat génn ci diine kon moom it ci waxam lañ koy weddee waaye du ci jukkoom du ci jëfam ndax jëfu fa lañ koy weddee jukkoom yi kenn gënu koo taarale ba mën ko caaxas mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon xam nga kon li dal yàlla dal na yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye nag jëmmi Sëñ Tuubaa ci jëmmi boppam it nag di su ko weddi ci jëfam mukk ndax jëf lu benn yonent mën a jëf ba mos koo jëf waaye ci waxam rek la ko ñii weddi ñëpp ci waxam di kot lañ taxaw lii muy wax munta demee nii munta demee ne yàlla mosu ko may yonent mosu ko may malaaka yàlla waxul loolu ci alxuraan yooyu rek dañuy wax moom wax ju rëy ji Sëñ Tuubaa wax moo tax Sëñ Tuubaa mëneesu koo tuumaal boo defee ne am Cheikh Touré day taxaw tuumaal Sëñ Tuubaa boo yëree ndindi Sëñ Tuubaa gis fa li muy wax lu gën a rëy li Cheikh Touré wax te moom moo koy waxal boppam de waaw léegi nag Sëñ Tuubaa li muy wax noonu xol da xam nga lu tax xol da attunu fi ne ñun ñu ko gëm mënuñ koo gëm de waruñu ko woon a gëm waaye xam nga lu tax dañoo aju ci moom moo tax xam nga la waaye déet doon lu xol ndax ñi ko weddi li tax ñu weddi ko mooy li leen Sëñ Tuubaa tuuful leeru boppam gi bañ mën a attal leer googu moo tax ñu weddi ko di waaye Sëñ Tuubaa bu mënu ko weddi ci jëf ndax bu dee alxuraan bu dee yàlla bu dee taxawal saxal nit ñi ci diine ak saxloo leen ci ak jëmbat leen ci ak may leen wàllu yàlla ak sanc ay barab tudde ko yàlla sanc tabax fa ay nit Sëñ Tuubaa waxuma la barab yi mu daan sanc di fa saxal jaamu yàlla waaye am na ay nit ñoo xam ne sax ay turu ceddo lañ ñoo yoroon ba ñëw doon mag mu tudde leen turu yàlla seenu turu di ko daakate rek turu yàlla nga xam ne ba ñu ñëw tudduñu woon noona nga xam ne moom lépp da ko doon delloo ci yàlla te loolu boo xoolee da nga koy gis boo lambee da nga koy daj waaye ci waxam ñi weddi yëpp nag ci waxam rek la ñuy sukkandiku yi Sëñ Tuubaa wax nee na simaamo wala asri la fi yeddi yàlla jox na ko ruu mi defi loolu nu mën a demee nangam ak nangam nga xam ne ci xel yow miy wax yaa ngi tëgg saxe mi ba tey te Sëñ Tuubaa bi muy wax taxawul ci xel
yow mi muy waxal ci yaqin dong nga mën a taxaw ba dañ Sëñ Tuubaa wax waaye ci ne seen téléphone yi moo tax nit ñi ñoo réer cam li ñuy wax ci xel dañ koy natt maanaam dañ koy natt ci seenum xel mooy li mu wax nu mu mën a demee nu mu nekkee ci lii sama wenn bayit sama wenn olof nangam waaw sa téléphone bii nga yor yow mënoo waat tey ne gis nga ci Amérique ak Italie te boo ne woon sama téléphone bi maanaam tey gis naa ci Amérique yëpp bu ma nee xëy di taxaw ci xel rek ne leen mënta nekk ndax téléphone bi mun laa woon Amérique ci lu la téléphone bi wane Amérique loolu boo dajee téléphone bi doo fekk Amérique tomm yi suñ ci baax na sama tomm yi sama uruf yi sa vocal bi aw uruf la ak tomm rek sa vocal benn araf la def benn tomb di ko signifier tomb boobu li ñuy wax ci baax bi lépp mën na nekk ci benn tomb boobu kot li ñu wax lépp ñun laa wax mën na nekk ci benn tomb waaye fii leelu tomb ba du wasin mukk waaye li ñu wax lépp ñun nu ko benn tomb mën a ëmbee ci téléphone nga gëm loolu muy zahir te leer naan ñu nga bëgg a weddi baatin da suñ ci wax bay wax waxut zahir baatin lay wax moo tax man la ñi koy weddi ñëpp ci xel rek lañ taxaw maa Cheikh Rafal yi ñi koy weddi duñ ko weddi mukk ci jikko ci rafet akuk baax ak yërmande ak fonk doomi aadama ak mën koo dimbale ak mën koo jox yàlla ju wér waaye bi jagle gi ñëwee rek ñu ne bi jagle gi ñëwee nga xam ne deful la nit ñi xam te man koy def de maam Cheikh Rafal mën na bañ a julli ñu ne du julli waaye jullee nekk fi moom mën na bañ a woor ñu ne du woor waaye koor a nekk fi moom te yow mi koy def mënoo waat ne bukk yàlla nangu na ko te bañ la koy sant pour nga def ko yaa ngi dégg nga def ko ne la ko yàlla digalee tax te maam Cheikh nit ñi dañoo tënk bopp rek waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxut na ca rañaan yàlla juróom fukki junni la ko jox waxuñ lool ñaata julli la ñuy julli ana ñeent fukki ak juróom déet ñeent fukki ak juróom anam nit ñi xam nga dañu am kiiraay rek xam nga dañ ne juróom fukki julli la suñu borom wax ca rañaan la jox Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam waaye nee na bi ñuy wàññi ko waat bu rombee Seydina Moussa mu ne ko loolu sa borom jox mu ne ko julli mu ne ko ñaata ñu juum mu ne dama wàññi la xëy at luñ loolu waaw yonent yàlla Moussa dama ne fu mu sañee wàññiloo ay julli ci pays suñu borom ñeent juróom fukk mu wàññil ca yonent bi ñeent fukk ak juróom ba muy juróom rek yonent bi nekk am naa kees dellu ci yàlla mu ñëw te juróomi kott nit ñi mën a guñ ko ba day ab jaam bu mën a taxaw waat ne bi ma taxawee fii kabar ba sëlma sama xel génnul julli gi yow taxaw di julli fii ci gox bi rek sa xel mi génnul gox bi jafe na de te kii def loolu moo mën a julli te maam Cheikh Ibrahima nag waaw yonent bi ñu joxoon juróom fukk am nawleem dib yonent wàññiloo ko ñeent fukk ak juróom waaw maam Cheikh kon ndax kon juróom yi ca des mënuñ koo wàññil ci kàttanug yàlla te ñëpp gëm nañ ñeent fukk juróom yi ñu wàññi nangul ko yonent bu wér nangul ko Seydina Moussa bu wér te boo waxee juróom yi ñu wàññi kot ci maam Cheikh Rafal ñu bañ te loolu la ko ñëpp bañe nag waaye du dara de moo gën a màgg ñëpp gën leen a defal jikko parce que maam Cheikh Rafal di leer na de yàlla mi fale fal na ko buur di leen wax ni nag ngeen fàtte abonné daal di taal cloche de notification bi bañ yaa di dof